léttu loolu de dañ naan dañuy xool béréb ba mu nekk béréb ba mu nekk fa mu nekk daal ndax góor guy léttu xamees na ko fa ndax xamees na ko fa ndax xamees na fa góor guy léttu ndax aada la fa ndax luñ fa nangu la bu fekkee luñ fa nangu la aada la fa dara nekk dara nekk mën na koo def bu fekkee nag fam nekk góor gi léttu du luñ fa xam du lu fay aada du luñ fa nangu kon du ko sañ a def ndax boobaa bu ko defoon day dugg ci ndax bu fekkee aada woowuñ ko mooy kon day mel dañ naan jigéen mbirum jigéen la bu dee foo xam ne léttu mbirum jigéen la yëfi jigéen la jigéen a koy def kon bu ko góor defee day mel ne day nurulu jigéen te loolu yonent bi da ko tere sallallahu alayhi wa sallam dafa tere góor guy nurulu jigéen tere it jigéen guy nurulu góor nurulu ci wàll yëpp loolu nag daa aju kon ci béréb yi lu mel ne suñ béréb yi noonu Sénégal ci boppam rek sàkkantuma nag Tuubaa moom lépp mbirum jigéen lañ ko xamee jigéen lañ jàpp ne mooy létt kon góor bu fi léttu la muy def baaxut góor bu fi léttu la muy def baaxut muy Sénégal gépp sàkkantuma nag Tuubaa ak yeneen dëkk yi nga xam ne nuru nañ Tuubaa bu dee nag am nañu yàqu ñoom yoo xam ne yàqu nañ ñoom ba àgg ci létt góor ak jigéen a ca yem nangul nañ ko niñ ko nangule jigéen nañ ko nangule góor ñu yàqu ba àgg foofu ñoom góor gu fa léttu aayut du fa aay nun nag xëy na noonu ci yoon wi waaye àggun foofu noonu ci yoon wi ndax ñu ngi bari góor ñi léttu ñu ngi bari te buñ demee dem nag ba ëpp wu rek mooy dañoo àgg ci yàq googu dañ ciy àgg nun tam boobaa du aaye ndax yàqu nañ ba noppi waaye bi ñu yàqoogul ba noppi nag moom day aay ndax dañuy bañ a yàqu kon bu dee yëpp jigéen la daal góor wërta létt buñ demee nag ba moom a leetuñ ko jigéen kon moom bu ko góor defee tam wàññul dara moo xam ci létt la moo xam ci wàllum col la wàllum col it noonu rek la demee ñu yàqu ba ñoom ràññaleetuñ colu góor ak colu jigéen foofa moom góor lu mu fa mën di sol duñ ko wax ne lii colu jigéen la ndax foofa amul góor ak jigéen ci wàllu col nun nag àggagun foofa kon nun colub jigéen am na colub góor am na góor guy sol colub jigéen day mel ne góor guy nuru lu jigéen jigéen ji sol colub góor day mel ne jigéen ji nuru góor te yu yonent bi da ko tere yëmut ci tere ko waaye dafa ñaan yàlla sax ci koy def dafa ñaan yàlla góor guy nuru lu jigéen ak jigéen bi nuru lu góor sëñ Cheikh kon bu def fi nun daal létt góor guy léttu moom jaaduwut bu dee ci ñeneen ñoo xam ne nag ñoom seenum yàqu àgg na ci góor ak jigéen yem ci létt foofu moom du fa aay sëñ Cheikh. jërëjëf Serigne Cheikhouna kii moom day laaj mu ne li ñuy tuddee vente en ligne njaay mi ñuy njaay ci internet bi mu ndax loolu dina wér. waaw loolu de mën naa wér mooy bu yeneen sart yi tax njaaye wér sart yooyu dajee rek mën naa wér te njaay moom dëgg-dëgg li koy tax a wér mooy ñaar ñi ko séq dëppoo nañ mooy ci seen coobare lañ ko defe te it yi ñuy weccee itam lënt amu ci lënt li ñu doon wax léegi lënt amu ci kiy jënd xam na li ñu jënd lan la kiy jaay itam xam na li ñu koy fay lan la kon moo xam dañoo bokk teew moo xam bokkuñ teew bu yi amee rek njaay mi wér na sëñ Cheikh bu dee la ñuy jaay itam
luñ sañ a jaay la luñ sañ a jaay lu dagan a jaay la bu yooyu amee rek moo xam ñi ko set dañoo bokk teew moo xam bokkuñ teew njaay ma day wér nañ fayantee nuñ mën di fayantee njaay ma day wér sëñ Cheikh kon li ñu tuddee vente en ligne sart yee amee rek dana wér sart yi tax njaay wér daal bu amee rek dana wér ñu bokk teew ak ñàkk bokk teew moom amu ci jeexit sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci góor muy foog kami labat ginnaaw boo xam ne joxe na première cadeau ba noppi. waaw labat mooy góor du wone yéenéem ci takk diw sàngam wane na yéenéem ci takk diw sàngam loolu mooy labat kon day mel ne bu labat amee ñaar ñi day mel ne diggante am na seen diggante ku ne digg na moroom ji kii digg ne ko ne dana ko takk kee digg ne ko ne itam dana nangu muy kii ñaan diggee na ne dana ñaan si bis jàpp gu ñu xëy na waaye dana ñaan si bis kii may itam nangu na ne bu ñaan see mu may ko kon ku nekk digg na moroom ji kon seen diggante ab digg moo fi dox waaye lañ sañoon a séq ba digg boobu amu ko seen diggante loolu rek lañ sañu séq ba nëgëne loolu rek lañ sañu séq fii ak mayewuñu leen fii ak mayewuñu leen amut lenn luñ sañu séq lool sañuñ ko labat gi di am muy di tàmbale ci wéet sañu ñoo wéet nañ ko sañewutoon nu jiitu labat di am bu labat amee itam du leen may ñu sañ a wéet mayee rek moo leen di may ñu sañ a wéet maye sàkkantuma leneen sañu ñoo wéet mooy ku ci doon fekk moroom ji fa mu dëkkit dañuy bokk toog ci kanam kilifa yi fa dëkk ci kanam kilifa yi waaye war ñu sañ ñoo wéet sañ ñoo nekk ci néeg ñoom rek wala ci sàkkantuma nag leneen kon labat daal mayewut jenn àq joo xam ne doxutoon diggante ñaar ñi lu jiitu labat gi di am sëñ Cheikh. kii day laaj mu ne ndax dagan na ci wayjur moo xam wu jigéen wala wu góor mu jël alali doomam maye ko te doom ja jox ko ci ndigal. wayjur wu jël alali doomam maye ko te doom jox ko ci ndigal alali kenn la kenn wërta jël ci lu dul ndigalam alali kenn la kenn wërta jël ci lu dul ndigalam mooy ci lu dul mu ànd ci fiñ mayee ku jël alali kenn sàmmu ci ndigalam mooy koo xam ne moo ko war a dundal ku war a dundal nit te man ko ba noppi bañ koo def ku war a dundal nit te man ko ba noppi bañ koo def moom mi ñu war a dundal moom mën naa defi pexe ba jël ci alal ki ko war a dundal lu tolloog nag la mu ko war a dundale ak xam daal ndax ak xam la loolu ak xam noonu day mel ne lu mu ca moom la lam ca moom mooy li mu ko war a dundale moo ko moom nag ak xam la loola moom mi ko war a jox bu ko joxut te mën na ko sañ naa def pexe moom ba jot ci mooy mën na koo ginnaawu moom ba jot ci waaye bu génnee loola kenn sañu te jël alal yi jàmbur ci lu dul coobare loolu tam cosaan la fi ñu ko sukkandiku moo di ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu mas a tuub ñaar ñuy dencante Abu Sufyaan ak Hind soxnaam dañoo tuubandoo ak seen doom Muawiya bi ñu tuubee nag Hind moom daa doonoon
kilifa daal koo xam ne moom day wax xalaatam te it doon na yonte Abu Sufyaan ñi daal mooy sama borom kër waaye dafa nay maag samay doom du nu jox du nu dundal li mu war a dundal daal du nu jox lu nu doy ci alalam te am na ko ndax man damaa def pexe ba jot ci li ñu war a dunde noonu mu ne ko man nga ko waaye nag na jaadu mooy na yem ci li nga xam ne moom ngeen aajowoo bu ko ginnaaw rek di jël di ci def leneen loo xam ne du farata waaye liy farata ci yéen te war leen koo defal te man ko te bañ ko sañ ngeen def fexe ba jot ci yéen di ko jariñoo bu génnee loolu nag doon way jur lu may àq nit ki muy jël alali doomam di ja def la ko soob te doom ji àndu ci amul àq jooju bu fekkoon ne ci safaan bii nag la way jur dafa amul te doom ji am doom ji ko war a dundal bu ko doom ji waree dundal te man ko te defu ko nag boobaa way jur naa def fexe ba jot ci li mu war a dunde moom ci alal doom ji loolu dëgg-dëgg bu ñu ko seetloo mooy lam moom la fexe ba jot ci rek ndax li moom daal nekk ci loxol kenn te kenn ko bañ ko koo jox mu def fexe ba jot ci mooy ki ñu war a dundal ki ko dundal bañ koo dundal na mu ware sañ naa defi pexe moom ba jël ci alali kooka la muy dunde bu génnee loolu nag kenn sañu tëjët alali kenn ci lu dul coobare insha kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne da doon jàpp ci biir njàpp mi muy sikk ba xam ndax dara génn ci moom wala déet. waaw bu dee day sikki sàkk ci biir njàpp mi day dañ naan ko bu mu ci bàyyi xel bu mu bàyyi xel ci loolu buy sikki sàkk ndax dara génn ci moomam déet waaye sikki sàkk la rek amut fenn fu mu ko teg boobaa du ko bàyyi xel day jàpp ne dara xewul rek mu àggalem jàppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañ koo wax ne ko daal dafa am koo xam ne buy julli saa buy julli rek day xalaat daal ne day mel ne daam luy génn ci moom yonente bi ne ko fii ak déggul dara mbaa dara xeeñ ko bu mu jàpp ne dara xew na fii ak déggul dara mbaa dara xeeñ ko bu mu jàpp ne dara xew na bu déggee dara moom nekkatul sikki sàkk bu ko dara xeeñee nekkatul sikki sàkk kon mooy sikki sàkk si rek kenn du ci bàyyi xel yi jàpp ba muy julli sikki sàkk su naan ko am na lu génne ci yow loolu du ci bàyyi xel day jàpp ne dara xewut yëg déggul dara mbaa dara xeeñ ko suñu Cheikh kii moom day laaj mu ne lan mooy